dégg wa adam mo ma lay dégg dom lay mo frère wa mané yow légui kañ lek bam xox yé golay bu ko faté pobar ndax fim tourni rek rek daru la Je rëgg sacces bob moma intéressé té fi la ko wax ci wal fadjir man mané sacces bu dañé rëgg rek ma lék xaj bolé ci mbam ko man khadim mako wax té dama tout lèr la ko té mais khadim est-ce que lolu tamit li nga wax ni douris